nationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. dikk na Abdoulaye Wade boo xëy ren balaa wax ci déwén day ndi ku Coro Sarr kon wax na parce que Abdoulaye Wade day ci tribune yéene kaay waaw ci coowal njiital Pastef gi la ak Adji Sarr Abdoulaye Wade day la koy xeeñ te mbir mi di ko saf mooy Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal ndëgg sërëxal laa la wax dañ koo piégé waaw Abdoulaye Wade ci boog soobi di ne gis nga Ousmane Sonko mi la benn dafa moytuwul ñaar dañ koo gasal ndëgg sërëxal ñett ñàkk expérience ci boppam day la ab noon wa am doole lool daal di kon jëfandikoo bàyyi Karim Wade day ci évidence yéene kaay ak Direct News nee na waaye PDS nanguwuñu benn yoon ci ñun lalli kon malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko mi la immunité parlementaire waa PDS d'accord uñ ca déedéet les si ko yéene kaa ne Abdoulaye Wade day waaw ñàkk expérience kii di Ousmane Sonko ak yenn yoo xam ne tamit maanaam di ko tëlee di ay faiblesse am waaw waaye Ousmane Sonko tamit day daa moytuwul dara surtout année communiqué PDS boobee naan day jàppale kon Ousmane Sonko waaw te Abdoulaye Wade def ko problème am na ca il y a problème waaw parce que njiital PDS day ay faiblesse su Ousmane Sonko kon la wax waa loolee njuumte la fa xasaluk làmmiñ la waa wala déet lapsus la waa wala déet bu dee du loolee Abdoulaye Wade yan faiblesse lay gaaral noone booy benn ñaar suñu góor gi national day waaw daal dinay wax ne Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal kon ab na gësërëxal piège la mbir mi saf waaw Abdoulaye Wade ban piège lay wax looloo jar a laaj Mamadou Ndoye bu LD Debout ci tribune yéene kaay nee na loxol nguur gi ci boppam kon moo nekk ci ginnaaw lëf lii am na ci ay ndaw yoo xam ne day ay kilifa diine leen te reew nañu seen waaw naqarlu nañu doxal gii nga xam ni kon nañ ko def Ousmane Sonko lool Sud Quotidien tuumal viol ak yeneen tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi koy lal ci ndoddal Ousmane Sonko day waaw nguur gi ci boppam jël nañ seen wàll ñoom tamit de waaw parce que waa Pastef day nee nañu duñu nangu tey duñu nangu ëllëg ay test ADN laa la wax parce que nguur gi ci boppam nag mën naa nekk ca biir di def kon wàllu manipulation waa ñoo lànk day nee nañu liquider Ousmane Sonko googee lan dul d'accord tey ñoom tamit critique yéene kaay ne lalli malaanu kii rangeew Ousmane Sonko day actido massage ba gaañaa nga ca de maa la ko déglu Ousmane Sonko Assemblée nationale ak wàllum test ADN googee Ousmane Sonko est-ce que bi yoon du siisuwaat comme ni mu defoon bee passé ne du dem exclusive yéene kaay ne kaddu yi PDS yi Abdoulaye Wade est-ce que gën ta dugal Ousmane Sonko sax critique yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Wade day Ousmane Sonko la condamné de moom la dóor yot wa de waaw laas waa PDS day waaw ñoom la ñuy sakku mooy délit bi ci boppam ñu génnee ko te ko nale délit amu fi ñëf Direct News de Boubacar Camara day waaw wax na ak Macky Sall day da koo bind leetar parce que Boubacar Camara jàpp ne gis nga coowal Ousmane Sonko li lée lëndëm yi ne ca biir bari na lool xamal na président Macky Sall ne ko monsieur le président Macky Sall ñii nga xam ne nee nañ say xarit lañ te nekkuñ sa xarit ay faux ami lañu ñooy sukk ni lée sawet naan la jàppal Ousmane Sonko defuñu dara lu dul jéem laa taalal réew mi rek yëngal réew mi instabilité wu réew mi ñooñee ci loolee la ñuy yëngu te gis nga monsieur le président Macky Sall ay waaye bu fi la ko daay bul ubbi daay monsieur le président Macky Sall ñu yaakaar ni mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko ni lée danañu lajal ab projet woo xam ni wu ambitieux la ngir Sénégal ak Afrique yi te Ousmane Sonko di ko incarné ñi yaakaar ni mën nañoo yàq deru Ousmane Sonko day bee boo ñu dem toog Boubacar Camara mooy wax de samay kàddu de Camara yi leen ne ko monsieur le président Macky Sall mën nañ koo giñ ci koy Ousmane Sonko yu rafet yàq deram moom mënatul ne ci mim réew moom la ñuy di lam-lame waaw Boubacar Camara ne monsieur le président Macky Sall jàppal ne Sénégal gi yëpp ak lay déglu adduna baa ngi lay xool taarix dana nettali ji de le Sénégal vous écoute monsieur le président le monde vous regarde l'histoire retiendra waaw exclusive yéene kaa ne tuuma viol bi nga xam ne moo am ca salon Sud ba tey waaw ñetta ca loru de Boubacar Boris Diop day journaliste écrivain nee na ay nit yu doy waar des gens cyniques exploité nañu Adji Sarr mii nga xam ne amul expérience wala boppi ci boppam des naa dëgër waaye exploité nañ tamit Adji Sarr mi nga xam ni kon xam nga ne yorul xaalis waaw ngir yàq a doomu aadama boo xam ne day ni ñu ko gisee mooy seenug noon mu leen mën a rey ennemi mortel waaw wala seen simple adversaire politique Adji Sarr la ñu utiliser ngir sànq Ousmane Sonko daa la wax Aïssatou Diop Fall waaw nee na moom la Ousmane Sonko la moo fa dem léegi nag c'est de bonne guerre defante la su ko nguuru Macky Sall gi bëggee yàq ba ko détruire kay moom Ousmane Sonko waaw waaye ñoom Macky bu ñu amee lii dañuy jël logique la politique la nu ne leen di ma jambal ma jambal jaañ day jël xalimaam ci la ko tijjee yéene kaay waaw nat gu bon waaye sàggante goo teg sa bopp yëfi dof coowal viol bi nga xam ne moom lañ tudd Ousmane Sonko day ak gone gi Adji Sarr waaw mën nañ koo jàngatee nu
lu ne Ousmane Sonko nag dana wéet daal di mat baaraamam laa la wax parce que deram moom ilaa yawmi diin daal dina yàqu maar day taali ma jamal jaañ kay man sax waxuma la wàllum derbaak yooye waaye même ci wàllu bi yoon justice Ousmane Sonko kay bu mu ko jiin kenn lu njik moo njaak lii dal ko tey moo ko teg boppam laa la wax ma jambal jaañay wax du sama kàddu de journaliste bi day waaw lii Ousmane Sonko xamul kay mooy même bu dee sax dañ koo gasal ndëgg sërëxal di ab piège mu daanu ca mais jàppale ne Ousmane Sonko moo dem ba dugg ca biir pax ma moo fa dugal boppam boog soli ne en tout cas guerre baa nga ca diggante avocat wu Ousmane Sonko yi tey ak maître El Hadji Diouf 24 heures yéene kaa ne xam nga werante bi lan la coowal mu niw ndoxum góor mar day taali ay avocat wu Ousmane Sonko day nee nañ information boobee du dëkk benn dossier médical rek moo laal mbir moomee moom la ñu defar kon 3 février 2021 maanaam ba mbir ma amee ba ca ëllëg sa te amul fenn foo xam ni kon bind nañ fa ne ndoxal góor sperme gis nañ ko ca wala coppati nañ ko ca li maître El Hadji Diouf wax yëpp ci wàllum prélèvement sperme googe du dëgg ay kàcce la ay fen la El Hadji Diouf waxul dëgg maître El Hadji Diouf day fa mu nekkoon jugu fa ba léegi ni la dee nee na prélèvement sperme googe di mu niw médecin bi def na ko médecin bi doon xool Adji Sarr ginnaaw viol ba daar coppati na ca mu niw gi enquête yéene kaay ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ne te ñu leen di jàpp day waaw am na ay bagages yi ne ci biir de dama ne la ministre intérieur di Antoine Diome waaw moo nekk ca ginnaaw de ñii ñuy teg loxo ni de maa la ko parce que police bi ci boppam dafa yor ay audio ak ay éléments yu doy waar yu militant Ousmane Sonko ni ki démb jàpp nañu ay nit kon ca Ndar ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ak ca Pikine président Macky Sall day wax na ak xalif général ak murid yi Macky kay daa seetal boppam Ousmane Sonko ci laas ne man day jéggal naa kon kii di Adji Sarr te jàpp leen ne coow lii daf ñuy ubbil buntu rek wutali kon pale ba ca jamono jooje direct news nee na Ebola bi day de lu suwaat na de vox populi ne ñetti jàpp ñeenti doomu aadama day Ebola ba rey na leen maar di Italie corona gi tamit mi ngi continuer di rey ba léegi ne la day ubbil leese ko yéene kaay docteur Abdoulaye Bousso waaw nee na fi mu nekk nii nag li ñuy dund tar na lool nee na cas positif bu ne mën naa wàll fukki doomu aadama ak ñaar lu doy waar c'est énorme tey la kaa yi gën a bëri tey la kaa yi garaaw yi gën a bëri tey la day tamit gën a bëri ci corona gi léegi allahu akbar professeur Tandakha Dieye day ci tribune yéene kaay waaw nee na vaccin bi daal pikiir yi moom rek moo fi sës ngir dakal doomu aadama yi nga xam ne kon ñu ngi dee ci corona gi pikiir yi rek waaye nag ak lu ñu pikiiru pétrole bi mënuñu koo fàtte de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal www.senegal7.com askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg